ñaanal borom kër gi, ñaanal soxnaam, ñaanal njabootam. Yàlla dugal seen fan, yokk seen xéewal. Maanaam moom xéewal bi moom dana yokk. Amin. Ndax tele bi maanaam benn ci tele yoo xam ne bu leen jiitu wuti. Dëgg la. Maanaam moo nekkal cosaan. Ndeysaan. Te cosaan du dee. Dëgg la. Comme cosaan du dee nag. Lu ko dekkal dékki. Waaye ndeysaan. Tout. Waaw maanaam moom moo tax maanaam moo ñaanal boppam. Ndeysaan. Alaaj Ndiaye moom maanaam dañ ko foog ndax lu mu dugg da ciy dugg ba jeex. Dëgg la. Waaw loolu moo tax maanaam fu ñu toll di ko ñaanal. Ndeysaan. Ndax dañ ne cosaan mooy dox mooy ak dox mbokk. Dëgg la. Te dañ ne mbokk koo dog yàlla dog la yàlla dog ko. Dëgg la. Ku ko. Ki ba jeex na ndeysaan. Jërëjëf ku baax. La ilaha illa Allah. Damaa ko la ca maam jëpp a gi si moom. Alaaj Mbaax di nit ku baax. Ablaye Guèye mi. Nit ku baax xam ne Alaaj Ablaye Guèye. Yàlla yàlla guddal faram. Jaay Alaaj Mbaax comme li nu wax rek xam nga cosaan dafa am solo ndax Sénégal dama ne ñëpp benn bopp la nu. Ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. Ndax wax naa ni Ndiaye gëcc a Fouta. Ba wutru gom de. Mooy Ndiaye gi ci Djorof. Mooy Ndiaye gëcc a Tamba. Waaw taw yee màgg topp tefes gi rek ak yaay mi. Boo toppee Diop it muy Diop ga ca Waalo ca Péthiou. Benn la. Kër Rime ci Cile Farba ci Gor Mare. Faka Diop rek. Nga topp ko dugg biir Gandiol nga topp ko del si fii ci Cap Vert. Waaw waaw. Ci jël ne ngeen si gën a amul problème borom. Faka Diop rek. Alaaj Mbaax daal. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam alaaj la Bin Baye. Sëñ bi na nga tudd ak fonu yooye. Ah oustaz Abdoulaye Ndiaye Sosé. Ah oustaz Abdoulaye Ndiaye Sosé. Ah oustaz si oustaz. Ah ziar bu baax. Ziar na oustaz kontaan nañu lool nag tey lool la ñu kontaan. Waaw di wala ci baax Baye moom. Jërëjëf nu ngi lay fay. Xam naa ku ne xam na ne day bàqal ak mbir dina ci war naa sumu rek mooy xam-xam. Dëgg la. Donte nag junjee na xam-xam yëpp. Nga dëgg Ndiaye. Waaye ku seetaan bu baax Baye. Dëgg de soxla añaan loo. Te di nga ko ñaanal fan bu daag wér. Ndeysaan. Moom daal li tax kuréel bi ma teewee. Per yu baax yëpp nas na leen. Dëgg la. Yàlla na yàlla guddal fanam. Amin amin Ndiaye. Yow nag xam nit du gërëm boppam. Dëgg la. Yow nit du gërëm boppam. Dëgg la Ndiaye. Dëgg fu ma Mamadou Ba moomu. Dëgg la Ndiaye. Di kenn ci ñun. Dëgg la. Ba ci Mati Ndiaye moom moo xam ne maag moom nga bokk ndey ba yàlla ci sos bëri ñu. Walaay Ndiaye. maa ngi dégg yaa ngi koy jox ay nuyoo. walaay Ndiaye di nit ku baax. maa ngi naan yaa ngi yàlla guddal sa fan. amin Ndiaye. wéral sa cër. amin Ndiaye. suñu wiri fee ci archive Sénégal. tey laay mos a jël sama téléphone woote ci benn appareil. di jox dëgg la tey kay la ko di mos a dégg. walaay Ndiaye. ndax Alhaji Mbax Mbaye moo dugg wax ju rëy. dëgg la Ndiaye. yàlla na yàlla guddal fanam wéral cëram. walaay jërëjëf Ndiaye. Sénégal benn bopp la wax na dëgg kenn lu ko xaar ñaar. walaay Ndiaye. waaye maa ngi laaj ne Sénégal yi benn bopp na ku fekkee ku jot yet ku jël yet sànni ca. ah ku jël xeer sànni ca. ah bu bopp bi toj di tudd tabax bi ci bopp. maa ngi dere. kon nag na ngeen nag ñaan jàmm ci yow. jërëjëf Ndiaye. ñu mel ni moom ñu jaar bay xel lañ. walaay Ndiaye. kon nag xaaral sa laam xaaral wa dàll. jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. dëgg de. alaaj Mbaax gis nga lu baax bu jógee lu baax rek. waaw wax na dëgg. alxuraan rek lay dunde. musuma ko xam naa ni. bàyyi mit alxuraan rek lay dunde. ku ne dégg na góor gi Soosi Ndiaye ca doxoobe. kon tey bu wootee tey wax li mu wax. ñaanal borom kër gi. ñaanal waa kër gi ñaanal nu. ñun suñu xol set na ndax kër gi. bu jëmee ci kaw ñu jëm ci kaw. borom Alhaji Ndiaye bu amee teranga ñoo am teranga. Mariam Ndiaye bu amee teranga ñoo am teranga Abdou Ndiaye bu amee teranga ñoo am teranga kon son kontaan nañ lool. oustaz Abdoulaye Ndiaye Soosé ci sa woote jërëjëf Alhaji Mbaax. waaw. asalaamaaleykum. wuyul allo. asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. soxna si na nga tugg ak fan yooye. tonton maa ngi tudd Kadji Diop Ndaw. yaa ngi tudd. sa jarbat Kadji Diop Ndaw. dégguma. Fatou Diop Ndaw la woon. Fatou Diop Ndaw. Kadji Diop Ndaw. Fatim Diop. Kadjo maam mi Kadjo maa ñees Kadjo maam bi tëddoo yi madame Ndaw. dañoo wax wax seen madame Cheikh Ndaw. di ko di dëgëral seen kàddu. jërëjëf maa ñees. tonton na nga def. maa ngi lay bëgg a baax maa ngi lay bëgg a baax di bëgg a Cheikh bu baax di bëgg a sa yaay bu baax sama doom ji. dëgg la mais. jërëjëf Diop kontaan ci rek Diop gëj naa la dégg nag mais dégg naa sa sang gisee ngeen yaa ak sa sang.
waaw wax na la loolu kontaan naa ci moom wax dëgg yàlla. jërëjëf jërëjëf Diop. waaye xam naa ni lépp yow la. dëgg la dëgg la Diop. jaar naa nga koor gi. jërëjëf yàlla yàlla nangu ziar yàlla nangu ziar. jaar tonton bi Diop. jërëjëf talaa ji mbaax waaw jërëjëf. ñu ngi la koy delloo. sa jarbaa dala na moom loolu moo tax mu dugg. kontaan naa trop nag li nga def dama kontaan ah. je suis sans. xam naa loolu. kontaan naa trop. jarbaa dafa na moom nijaayam. dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. Cheikh Tidiane nee na la bu baax. maa ngi bég ci moom bu baax sama gorob baax boobu. yàlla yàlla bëggal fa ku baax la. maa ngi ciy dugal nag sama doomu nday Mariam Diouf ñaa. dëgg la. ak sama yaay. dëgg la. ak Ousmane Faye. dëgg la Ousmane Faye. Diallo Fatou Diop. dëgg la. ak Lalla Aïe. wax ak laa yaay sa wax nga dëgg. waa gis xam naa ci kanam dinaa la woo incha allah. jërëjëf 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 maa ñeesa. baax na mbay mbay. jërëjëf jërëjëf. jërëjëf. waa kër Idrissa Yaya Koddu mooy ñooy maamam. Idrissa ku ñu Aliou Koddu mooy maamu Aliou Koddu Ndoye mooy maamu kon fii la dëkk ci kaf. Ndakaaru rek. tudd Kadio Deme Diop. jigul Ndakaaru. madame Ndaw madame Cheikh Ndaw Alhaji Mbaax. waaw ñu ngi tëj ndax. waaw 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 xam nga dafa am léegi moo la kéen léegi. waaw waaw Alhaji Mbaax. di Adama Gaye Alhaji Mbaax. Adama Gaye waaw. Adama Gaye ak Modou Khary Gaye mu ndaw. waaw ak Mame Diarra Gaye. ak Ndeye Coumba Gaye. ñoo ñoo Mor Gaye leen jur. Baye Laye Gaye seen maam. wax nga dëgg ma topp ko Serigne Bamba ak daa Baye Dame Gaye ma doon tudd léegi. dëgg la. ñoo ñu ma Seydou Ndiaye bu jeng ma doon wax léegi mooy seen maam. dëgg la yàlla na yàlla dolli leen jàmm dolli ko bépp julit. la ca des rek ne moo di saa waa ji nga xam ne rek docteur mais xam. di ci bégal rek Mané Sow. ak Nafi Diagne ak Bacili ak Tafa Sow ñu ngi ci bégal baax. waaw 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 Ablaye Mbou Ablaye Mbou. ak Ablaye Mbou. ñu ngi koy ñaanal bu baax docteur. maa ma ngi ci xëy si ci Mbaan. waaw waaw Fatim Khoule. maa ma ngi wax nga dëgg de ak Xari Mbaylo. dañu wax nga dëgg gaa yi seen xujju kumba. kooku aw jabasin la. soo ko wooyee doo bàyyi kenn. sant wóoru xale ma ngi ci biir. Mbouba Sana Mbouba Sana yàlla waaw waaw maa ma ngi ci xëy si Mbaan. Mbouba Sana. waaw waaw ma dem ba Fatou Khoule maa ma ngi ci xëy si Mbaan. mu mbaalu koy faa bii nguñ seen wii jindoy maa dem na waa Paline boobu gépp. yal na yàlla dolli jàmm. di ci bégal waa Paline boobu gépp sama kër sama doomi jaay yooyu nekk ci Italie ñu ngi leen ci bégal baax. ñi nga xam Fallan sa nekk Italie ñu ngi leen ci bégal. ñoom Modou Numbé Gueye ak Tafa Fall ñu ngi leen ci bégal baax a baax a baax ñu ngi ci Italie. waaw waaw ak Amadou Mbou ma ngi ca Cambourène. ndeysaan moom itam di nit ku baax koo xam ne kii nit ku yiw la. da dëkk ca Pire tey maa ngi kii may tudd nag. nga xay ñoo bokk ma Lamine Mbou. yal na yàlla dolli leen jàmm jaay seen Amad Rasoul. di ci bégal nag it Amadou Mbou Amadou Mbou ak Modou Mbou Modou Mbou nag ma nga dëkk tàggaar mooy mbuubeenu pir gi. mooy mbuubeenu tàggaar. waaw waaw mbuubeenu tàggaar kooku baaru mbuubay bàyyam. waaye benn askan wi la. mi ngi ne Mbacke mu ne Mbacke rek. balaay sa gisuñ Mbacke maaram rek. kenn mënu koo teggi. mooy ñooñu may tudd nag. kon nag moom itam nag te nga xay def di jumaay ju Mbacke dëkk bu ñaar tàggaar. yàlla na yegg ak jàmm ba ñëpp julli ci luñ ci julli yenn ko yàlla nangu. xam sa bopp xamoo ne moo gën a baax ci jamono. kon ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ñaan la yàlla ñëpp jàmm. ñaan yàlla nag yàlla na ngeen yàgg seetaan te yàgg noo gis Alhaji Mbaax. Diaye Moussa waaw waaw jàmmee nag jàll àq rek pojaajo ngir saay rek bàccin yàkk bu ne neex naa bi la fekk am nga fa ndey ci dàq. nga dëgg de Alhaji Mbaax. di dëggal Sawru Ndiaye.